bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba. Di julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Di sant bu baax a baax. waaye buñ bëggee xam kon li waral bis bi ak kan mooy sëñ Cheikh Gora Magseye Diouf doon jàmbaari Serigne Touba nekkoon saw jant waaye kan moo doon waajuram ñu ni Serigne Souleymane Diouf kan moo doon waajuram wu jigéen ñu ni Soxna Seynabou Mbaye kon ahlu Mbayeen ñoo ci soxna yi ñoo meññ sëñ Gora Magseye Diouf moo tax ñu am cër bu rëy ci kër gi. yàlla dogal nag Serigne Mor Diouf Diatty doonoon koo xam ni ci génération sëñ Tuubaa bu njëkk ba moo jëkk muritu Seexuna Ahmadou Bamba ba sëriñ bi gërëm ko yeewi ko indi ko sant saw jant. waaye bi mu ñëwaatee sawu jant fekku fi kenn rek ku dul sëñ Gora Magseye Diouf ci Diatty waajuram na xamal ne ko nag jóge nga ci Seex ku tedd ki muy Xaadimu Rasuul gërëm na la sant na la waaye day wàccoo ku liggéeyal yàlla du wàcc léegi nag àndal ak jëmu ju baax ji jooye yaakaaru ji àndal ak moom nga liggéeyal Seexul Xadim ku liggéeyal Seexul Xadim du wàcc mu ànd ak moom sëñ Gora Magseye Diouf ak sëñ Mor Diouf Diatty ñu sanc ay dëkk yu fasante ko gor ay dëkk ànd ak moom dong mook sëñ Mor Diouf Diatty taalibe yi nag dooga nag di jébbalu ci sëriñ Mor Diouf Diatty ñu commencé sanc ay dëkk taalibe yi di jébbalu ngir lañ liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba te nga xam ni daray saahir lay taayu ko waaye njariñal baatin la ak saahir bi mbooloo mi ñëwee di jébul sëñ Mor Diouf Diatty ba yàgg sëñ Mor Diouf Diatty ni ko sëñ Gora Magseye Diouf man day damaa liggéeyal Seexul Xadim ba ñëw waaye bi ma ñëwee fekk mu sama waajur waaye ki ma wonal mooy yow rek tey nag sama njiit laay nga jinga ma lool ku tedd ki sëñ Mor Diatty ni ko junga ma waaye nag man fu ma doon liggéey Seexul Xadim fa laa lay yóbbuwaat nga uutuma fa di liggéey Seexul Xadim ginnaaw nag ànd nag man ba nga sañ ci dëkk di taalibe yaa ngi ni wër ma ci wàllu saayaru ci bëri taalibe dañ ko man kon ñëwal dem nga liggéeyal si fa ma doon liggéeyal sama borom loolu moo waral sëñ Gora Magseye jóge fa nag ñu jox ko ku tedd ki Seexul Xadim Seexul Xadim radiyallaahu anhu jox ko maam Thierno bi sëñ bi dem ci géej gi xam ni rakkam ji wala magam ji sëñ Mor Kuna kenn nekkul fi moom mu daal ni maam Thierno tànnal ma juróom benn ma jox ko sëñ Mor Kuna mu leen di jàngal Alxuraan booba sëñ bi demagul ci géej gi waaye mu jox leen sëñ Mamor Kuna Mbàkke mu leen di jàngal dañoo wax na sëñ bi booba dafa lool ci aal ci am alxuraan ji mokkal alxuraan ba macha allah xeetu tawhid macha allah maqaarijul xuruuf ba yéemu ci lool moom sëñ Mor Kuna waaye nag nim melañ ci alxuraan tax na ku ñëw ci moom rek possible bi muy bëgg nga def ko ak njàmbaar ga muy bëgg nga def ko day tax xër gi muy am ci yow day tax daanaka daara jo mën a yàgg ba mujj ñëpp dem ba mu des sa sëñ Gora Magseye Diouf ak sëñ Daaru Seynabou bañ fa desee sëñ bi dem ci géej gi ñëpp dem ba mu des sëñ Gora Magseye Diouf ak sëñ Mor Sey nag waaw léegi ba mu fa desee sëñ Gora Magseye Diouf nekk fa ak sëñ Mor Kuna nekk fa sëñ Mor Kuna ba sëñ bi dem ci géej gi ba ñëw bi mu ñëwee nekk gànnaar sëñ bi ku ne xam na
nam daan jëflante ak naari gànnaar ya ak nañ daan doxale ci ay waxtu yoo xam ne dañ ko daan sàkkal di leen delluwaat ci yàlla di leen xamal kan mooy suñu borom subhanahu wa taala waaye kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul waaye mu woo kenn ci mag ñi ne ko dama bëgg nga dem Sénégal wol ma sëriñ Mor Kuna ñi neen sëñ Modou lu dagana la ngir mu néew daal booba nag ci alxuraan ji bëgg na buy wax rek aaya bu mu sàkkoo wax rek wala mu koy wax rek sëñ Mor Kuna yëkkati aaya boobu njàng mu yéemu ba naar yi dañuy yéemu loolu tax na kon bi mu ñëwee bi sëñ bi yónnee ni ko na ma war sëñ Mor Kuna bi mu ñëwee sëñ Mor Kuna sëñ góor say Nabu Diouf di sëñ góor mag say Diouf rek la fekk ci sëñ Mor Kuna kooku mooy waajur sëriñ Massamba Diouf nga xam ni mooy xalifa bi te tudde woon ko sëriñ Massamba Diouf léegi nag mu ànd ak moom ne ko kon waajal ku teer gi damaa soxla gànnaar kon waajal ñu dem gànnaar ndax ku teer gi damaa soxla léegi nag amatuma jenn juddu yite ginnaaw ku teer gi damaa woo damay dem gànnaar ànd ak maanaam sëñ góor mag say Juuf nag jëm gànnaar booba gànnaar dañ ko daan dox dañ ko daan war ay gëléem waaye mu ànd ak sëñ góor mag say Juuf nekk ab santoom nekk ci ginnaawam di dox waaye sëñ Mor Kuna war gëléem gi jëm gànnaar waaye ñu dem bay bëgg a dugg Ndar ci waxtu si mu wàcc julti yeew gëléem gi rëcc waaye sëñ bi xaw a am yaraange lool foofu ni ko demal jëli gëléem gi gaaw ñu dem fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar ñuy wër ba gis gëléem gi sëñ góor ma say jàpp gi dem indiwaat ko daa koy tegal sëñ Mor Kuna war ko ñoom nga xamal naa ne moo indi gëléem gi ñu dem gànnaar fekk Sëriñ Tuubaa bañ fa fekkee Sëriñ Tuubaa ku tedd ki ni ko sëñ Mor Kuna ñëw nga mën ko waaw mën ko xanaa su ndonga di sa ndonga la woon sëñ góor mag say Nabu Diouf mën ko waaw mën ko moom day moom koy xamal naa nii rek pas rek kon nag loolu moo waral bis bi ay doom nag mën nañ cee siteeg bi mu demee gànnaar ba ñu ànd ak moom dem Jolof li mu nekk diir bi mu am Jolof lépp diir boobu mi ngi fa nekk sëñ góor mag say nag daa yeewu sëñ Mor Kuna ne ko nag sëñ góor say mi danga may bàyyi ma nekkaat ak moom mu nekkaat ak góor ku tedd gi fukki at ak benn nekk na ko moom ba mu yéeyoo ko bu ñëwaat saw jant gi sam fi daara alxuraan bàyyi dëkk bu mag ba mu nekk muy jàtti maaye mu sant Tofi Diouf Tofi googee fala sañcan daara def ko muy daara alxuraan waaye defu ko muy kër daa ba ci dëkk ba def ko muy daara alxuraan di fa liggéeyal borom góor ay tool yu fasante ko ay dëkk yu fasante ko meññi fi njabootam gi ki ci jëkk nag mooy sëñ Mamour Diouf moo doon xalifa bi mooy taawam ki ci topp sëriñ Mamour Ngan Diouf sëñ Touba sëñ Abdou Khadir sëriñ Murtada sëriñ Ndaam nga xam ne kon ñoom doom yëpp rek wax sëriñ Tuubaa yi lañ tuddee sëriñ Massamba ndax sëriñ Massamba ku tedd gi dafa xam ne ko am naa yéene ñëw fa nag waaye ginnaaw duma fa mën a ñëw sëriñ Massamba dana fa ñëw bi sëriñ Massamba ñëwee sëriñ Massamba xamal sëriñ góor mag say Juuf ne ko nag ma rafaatale aw turandoo ci la ko tuddee xalifa bi tey nga xam ne mooy sëriñ Massamba Diouf tey jii yal na ko fi yàlla yàggal guddal aw fanam ñu koy màggal nag li ñu fi def rek mooy li sëñ bi bëgg rek santaane ko nag muy jàng alxuraan jàng xasida di sant nag jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay bu baax a baax seen teewaay rafet na lool dañ koy tënk rek ndax waxtu dafa xat wax dëgg yàlla de man ba kere bi président di teg xeeru jumaa ji Masalik bi bañ kilifay sëñ Tuubaa yëpp jëmmi sëñ Tuubaa ji toog di Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacke di sëñ Baara ba mu tegee man fa sama kanam la mu wax mooy am naa yaakaar ci moom yaakaar jooju nag dëggal ko ndax sëñ Tuubaa dafa ne aleykum bi sidq fay na sidi yaxdi ilal janna daa dëggal loole ba mu ko dëggalee ne ci la ko yàlla fekk si ba lu mu jéem ci sëñ Tuubaa man ko kon yal na fi yàlla yàggal sëriñ Muntaxa Basiir guddal aw fanam yàggal fi jëwriñ Mbàkke yu fay yàggal fi sëriñ Basiiru Lo ak sama xarit sëriñ Xaadim Lo mi nga xam ni wax dëgg yàlla toll na ay dugg ay guddi waaye daa na ma dellu si ci soññi ma ci di ma digal lu baax waaye nag ci di jëw sama jëwriñ ci yoon di sant bu baax ndax sëñ Abdourahmane Lo nag moom it ko lëre sëñ góor mag say Juuf la woon tuddee na ko ay doom sëriñ man sëñ Daam di suñu waajur ak njabootam fi yal leen fi yàlla yàggal ñoom ñëpp guddal seenu fan ak mboolem sët yi nag sëriñ Souleymane Diouf jiitu sët yi kon yal na ko yàlla guddal aw fanam di leen sant bu baax a baax di leen sant ngeen santal ñu jëwriñ Mbàkke Fay ak mboolem koy nekk ci personnel bi di ko jàppale ak mboolem ñi nekk ci jumaa ji ak fépp rek ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm kon nag déwénati incha allah yal na yàlla
ngeen yàgg fee teew yàgg ñu fee fekk nag yàlla yàgg fi suñu sëriñ bi Sénégal nag li ci gën président bi nga xam ne ku fi nekk rek yàlla dimbali la jàmm am ci réew mi yàlla na la fi yàlla indi nga def fi jàmm yàlla defal ñu naataange ak xéewal defal ñu cet laqal ñu ci musibay ak balaa yi asalaamaaleykum wa rahmatulah barka Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf